Merci. La délégation, bien sûr, de Sokhna Anta Ndiaye, la deuxième adjointe au maire, Assane Seck, bien sûr, de Bandeigne. Merci, Sokhna Anta. Vraiment, ñoom it boobu ba léegi ñu jàpp bàyyiwuñu parce que tey vraiment ba léegi chaque fois Assane Seck di gagner c'est grâce à ses conseillers donc municipaux, c'est grâce donc ak jigéen ñi, c'est grâce donc ak Anta Ndiaye évidemment ak ay nitam. Vraiment merci encore une fois de plus ñu jaajëfal vraiment ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ fi tey Pape Mor Lo merci. Sokhna Anta Ndiaye di la jaajëfal bu baax a baax yow it gis nañ sa taxawaay ci commune bi gis nañ fi nga féetee donc Assane Seck ñu la ci jaajëfal bu baax a baax yow tamit alors bépp conseiller municipal bi fi ne donc ñoo ngi koy jaajëfal et c'est reparti entre ASC Bandeng Peul et bien sûr ASC Badiar. Vous qui venez juste d'arriver yéen ñi nga xamante ne door a àgg ngeen xamee ne que exactement match bi nii la tëddee bi ñu tàmbalee ba léegi donc ASC Bandeng moom mën a 2-0 ci première mi-temps bi alors donc ñu nekk actuellement si deuxième mi-temps bi ma nekk ak mon frère Assane Beng. Assane bonsoir, tout un plaisir Assane de trouver un fils de Bandeng et vraiment voilà compétent au micro parce que j'ai écouté, j'ai entendu et franchement ça va donc vous êtes carrément donc sur la bonne voie, c'est la bonne voie encore courage. Alors donc Ablaye Mbeng fële n'est-ce pas ak Demba ñu leen jaajëfal yéen itam mu doon mbégte ci man fekk leen fii ci Bandeigne alors c'est tout un plaisir. Ça c'est la délégation donc du maire mais avant de citer la délégation Assane ma jox la nga am ci merci beaucoup le grand Didier encore une fois on ne cesse de le dire il est en train de faire un travail colossal un grand travail dans le département de Kébémer ci wàllu communication muy Didier Aldo kon Didier Aldo merci beaucoup de faire la présentation de la délégation du maire de la commune de Bandeigne, monsieur Assane Seck. Vraiment yabal fi délégation bu maga waa Bandeigne kenn desul les supporters la population kenn desul machallah terrain baa ngi fees dell muy final bu rëy bu opposé grandes équipes, deux grandes équipes. Alors, n'est-ce pas donc un peu empêché, il a envoyé donc une très forte délégation conduite par évidemment son premier adjoint, monsieur Aronaka, un ami, Aronaka un frère, Aronaka mesdames et messieurs, alors fier d'être donc de Bandeigne, Aronaka qui respire et ne vit que pour Bandeigne. Alors Arona est venu à la tête d'une très forte délégation dans laquelle nous pouvons lire le nom bien sûr de madame le maire Anta Ndiaye qui est évidemment tey vraiment donc bu maire Assane Seck demee saa su ne donc bu demee élection mu gagné grâce à conseillers municipaux yooyu kookee donc di Aronaka bokk ca mais kookee di Sokhna Anta donc exactement ak yi jaajëfal encore Anta fàttaliku keroog récemment à Kébémer on était ensemble avec Anta Ndiaye mu teewaloon foofu encore donc monsieur le maire Assane Seck fekk département yëpp dikk fa mu dikk siggil fu bu baax a baax donc Bandeigne ñu lay jaajëfal Anta di ñaan vraiment donc déggoo bi am sa diggante ak monsieur le maire Assane Seck yàlla na wéy waaye tamit donc yàlla na yàlla guddal sa fan may la wér gu yaram n'est-ce pas et alors li nga xamante ne donc mbébét nga ko donc ci Baye Ismaïla moom itamit yaakaar naa tund gi moo ko ñor moom itamit ñu koy jaajëfal bu teewaay yow tamit xam exactement fi la Bandeigne toll yow tamit délégation bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax mais je rappelle aussi que le maire Assane Seck ñëpp xam nañ ne donc c'est un expert des télécommunications alors le maire Assane Seck aussi tamit alors barki Dembo Ndiaye kese on se souvient barki Dembo Ndiaye rek donc muy le maire Abdou Aziz Fall donc ñoo teewee fii yaakaar naa loolu mbégte la ci Aronaka mi toog mbégte la aussi donc ci maire Assane Seck merci encore une fois de plus jaajëfal vraiment
ñëpp ñi nga xamante ne donc vraiment def nañ ci teew comme ni ma ko waxee ñi ba béy tamit donc kenn du werante li nga xamante ne vraiment bëgg nga ko commune bi ak jàpp nga ci commune ci développement commune Badeng. Merci encore à mon ami mon frère Abdou Ndiaye de la Góorgóorlu FM, n'est-ce pas, qui est le plaisir, n'est-ce pas, donc d'avoir Alpha et bien sûr d'avoir son caméraman chaque fois donc ñuy daje ci ay programme yu bari ñoom itamit ñu teewal fii le département vraiment donc di def liggéey bu mucc ayib Géoul Art TV, donc merci à vous encore et félicitations. Donc noonu rek lay demee saa su ne. Alors Ablaye ma ñëw seen dëkk Ablaye enjeu dossard numéro 12 qui prend son élan directement dans la boîte et sur la tête d'un des défenseurs de l'ASC Badiar, plutôt d'un attaquant de l'ASC Badiar, et sans aucune difficulté pour le portier bien sûr donc de l'ASC Bandeng, et exactement qui joue la montre. Il joue la montre parce qu'exactement c'est son équipe qui mène de 2-1. Il se dégage directement sur la tête donc d'un de ses coéquipiers, pas pour longtemps. Ballon que récupère dossard numéro 6 donc de l'ASC Badiar. On est au milieu de terrain, dossard numéro 3. Le dossard numéro 3, il va chercher un partenaire. Le ballon sera contré par le dossard numéro 2 donc au rond central. Alors toujours c'est Bandeng, voilà donc il a été accroché. Il a été accroché par le dossard numéro 3.